asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci wàllu mbedd ñu dugal leen ay takk-takk nag ci wàllu gént moom lañ fas yéene dikk ak yéen xam ngeen ne gént mbedd mën naa tekki alal ci ak wàll mën naa tekki lu araam ci ak wàll mën naa tekki lu ñu yàq maanaam def ci ak wàll ku gént du lekk medd loolu mën naa teg dala koy lekk alal ju araam la koo xam liggéeyam daal liggéey bu araam la lislaam gërëmu ko mën naa nekk koo xam ne day triyaati ndax nit ñi wala di sàcc wala lu mel noonu ba tey ku gént nit kuy xeeñ medd léeg-léeg mu am nit koo xam ne dalay xeeñ medd loolu ba tey mën naa tegtale loolu koo xam ne kuy lekk alal ju araam loolu nag nit mën na koy def ba day saxiñ ci yaram wi muy feeñ ci gént mel ne kuy xeeñ medd loolu it ba tey da koy tegtale ba tey bu fekkoon ne danga gént ku faatu koo xam daa nekk barsax nga gént ko muy lekk medd wala boog mu yor xetuk medd ba tey loolu day tegtal ku doon dunde alal ju araam ñu ko koy topp maanaam ñu ko koy xisaab loolu nag bu boobaa dina laaj ku ko ñaanal ak njéggal bu baax a baax gént ñu tegal la ay néew wala ñu tegal la ay medd loolu dana tekki alal dana tekki wërsëg dana tekki loo doon lijjanti muy sotti am na ci xeeti tur yàlla am na ci xeeti turu wërsëg wala am na ci xeeti turu wërsëg wala ay càngaay ñaare boo ko jëfandikoo boo tëddee mën ngaa gént ay medd yuñ lay wala yuñ lay tegal sa kanam loolu day tegtale rek wërsëg bu boobaa bu fekkoon ne ko doon tasxiir nit bëgg ci moom dara di ñaan ci nit dara nga gént ñu tegal la ku faatu loolu day tegtale ba tey màndargam ijaaba ba tey medd fi mu ne mën naa tegtale koo xam ne saytaane da ko jekku bu mette nga xam ne rëcci ko dara jafe masalan bu fekkoon ne danga gént ay tan yooyu xëccoo medd loolu day tegtale nit ku ñu jekku ci wàllu ak ndëmb medd nag ñaare bu fekkee du tur yàlla wooy sikkar wala boog du tur càngaay looy laal pour wàllu alal su fekkee danga koy gént nag lu bare ngay gént ay néew lu bari ñaari fan ñu nga gént ne ci ay néew wala nga gént ay medd loolu nag rab dina koy faral di ko def bu fekkoon na koy listixaar nag lu mel ni tukki gént medd loolu dañ koy xamal ne yoonu neex lay doon incha allah ba tey bu fekkoon na ko xam ne day listixaar kër wala boog muy listixaar barab bu mu bëgg a liggéeyee wala mu dëkk ba noppi sax wala mu dëkk ci kër ga ba noppi sax wala mu ne ca palaas ba noppi sax gént ñu suul fa medd loolu day tegtale def mën naa tegtale def fuñ fa def ci kër ga wala def buñ def ci barab ba loolu nag ñaare di ci gën nga def fa ay tojtal soog fa dëkk bu dee place ba it kazalika bu fekkee da nga gént ñu dóor la am medd loolu mën naa tegtale liggéey mën naa tegtale def buñ lay def yàlla bu fekkee da nga gént du suul medd jël am medd di ko suul loolu dana tegtal alal fi mu ne dana tegtal alal jooy denc wala alal jooy nëbbu loolu dana koy tegtala kon mbokk mi yi mën a fi indi ci ay takk-takk ci wàllu medd yaakaar naa jàpp nga ko bu baax a baax te dana la dimbali nga am ak dégg ci yiñ la jotut a wax ndax gént moom ñaare dégg-dégg la rek
takk-takk yi dalay dimbali ngir nga am dégg-dégg boobu kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.